Production le Don King de l'arène le sauveur de la lutte sénégalaise dikkaat na ak ñun ci beneen affiche bu nar doy waar diggante Reug Reug ak Sa Thiès hey combat de l'enfer combat de l'année muy am ce dimanche 5 mars 2023 ci arène nationale 5 mars la ñu wax deex est-ce que combat bi duñ ko bëree planète Mars ndax coow li ci nekk combat bi le combat de tous les dangers diggante Sa Thiès ak Reug Reug ñoom ñaar ñëpp kenn ku ci nekk xaalisu lamb lañ liggéente Reug Reug mu Alaaji Papa Kane moom mi nga xam ni champion la ca MMA waaye tamit lutte simple champion la ca lutte avec frappe champion la ca waaye ki nga xam ne moo di Sa Thiès kookoy doomi Double Less di rakk ci Balla Gaye ndaw combat bu doy waar lii production ànd ak Makan Mbeng daal di koy delloo ministre des sports mu di monsieur Yankhoba Diattara neex mooy dañ ñu koy may en direct fii ci Sénégal ansor bu mag bee def loolu mu di 1xBet bu dee bitim réew nag pay-per-view lañ koy seet. c'est bon jërëjëf mbokk yi ñu ngi leen di nuyu bu baax di leen siyaar yaakaar naa ne ñi ngi fekk coach su Reug Reug nag moo ko toogu leen sees tey gunge ko pour mu bëri ak ki nga xamante ni mooy Sa Thiès mu nekkan combat bu bëri tension nag coach su nag yaakaar naa ne bi ñuy jël Reug Reug ci salle de entraînement yeeg ci dini yi Tivaouane Peulh ak Lac Rose fépp moo ñëw assister entraînement yi yaakaar naa ne di xool état de forme Reug Reug ak yëpp ci combat bi macha allah mu jàppale ko ci combat bi nag début à la fin tey nag ñu fas yéene waxtaan moom quelques minutes dañ koo tànc nag daa bëgg na daw maa lay ziar baax di la bëgg. waaw ñu ngi lay fay Gaston Production ñu ngi leen di ziar di leen fay di leen tatagal di leen wax nag massa coono bés bi moom moo ni toll quoi parce que làmb bu ne am na fi mais xam ngeen ni làmb bu mel nii mosu fi am ñaari mbër yi ku ci nekk def nga li nga waroon a def remplir nañ seen contrat bëri nañ ko ci jàmm Reug Reug yàlla may na ko ndam alhamdulilah. alhamdulilah combat bi lan moo leen boole woon ak Sa Thiès. waaw combat bi Sa Thiès moom dafa juumoon dafa juum ci ay wax mu ne Reug Reug mën na kaa tëggal làmb koo tëggal làmb rek géew warulaa booleeg moom. mën na koo fay ñu bëri. man non dañu mën naa kaa tëggal làmb waaye bëriwuma ak moom man bu bëggee mën naa kaa tëggal làmb loolu la njëkk a wax wëlbati ko waat doo ko waxaat loolu lépp li mu wax lépp mu ngi fii ñu bàyyi nañ ko xel mais nag ñoom ñaar dañ doon jaay bés bi rek jaay nañ ko te lu mënti xew xam naa ni Gaston Production moom dina ci kontaan. waaw kon nag waa CNG nañ comprendre yëfi xale la li ñu def ci géew bi yëpp làmb ko laaj rek bu ko làmb laajul duñ ko def. macha allah bala ñoo ñëw ci géew bi open press bi organisation bi ngeen def waa Caaroy yëpp génn en masse organisation bi ci open press. waaw open press boobu moom dañuy sant yàlla parce que réussir na comme ni ñu ko bëggee woon. nag mbaaw boobu dama gis Reug Reug bu toll ni Bombardier mais tey bi ngeen du ay caaxaan Reug Reug bi nga doon gis mooy bi nekk nii parce que lu nekk ak li mu laaj te mbëri bu ñu takkee seen i gàllaaj seen i mbir day gën a génn na mais franchement moom liggéey na nangu na lépp lu ñu ko teg ci liggéey nangu na ko macha allah côté boobu moom mosuñ cee xuloog moom waaw. tey bi ngeen dugg see stade gis waa Caaroy duy boor bi ba mu fees dell waa Géejawaay duy boor bee lan leen ngeen yëg en tant que doom Caaroy. vraiment tey kontaan nañ mosuñu kontaanee nii wax dëgg yàlla te day yokku nag. day yokku li suñu ginnaaw dafa bari de te dafa am fu Caaroy jëm am na ñu nekk ci ñoom nag seen ginnaaw di leen gunge mais lépp Caaroy la ñu ngi sant ñëpp nag fépp fu ñu jugee am na léegi ku ma doon waxal mu ne ma Touba Toul lay ñibbi lamba jee ka fi bàyyi woon xam nga ni ko kon teg nañ ko coono ñun mais ñu ngi sant doomu Caaroy yëpp di leen gërëm amuñu seen fay mbër yi entraîneurs yi man rek nekkuma coach de yeneen coach yëpp ñu ngi leen di wax waaw Khadim Ndiaye Alla Gueye ak waa Ikiri Caaroy amuñu seen fay si dara ak suñu président Baye Man Ndiaye Ndour amuñu fay waa Caaroy amuñu seen fay ñu ngi leen di gën a tàllalaat suñuy loxo di leen wax nanu yaatal lépp waaw nanu yaatal lépp na waa Caaroy ñëw ñu ngi gën a yaatal quoi nanu yaatal lépp. loolu bala ma laa bàyyi. tey nan la sa poulet aborder combat bi ba mu jeex. non combat bi ñun niitoon nañ li am lépp niitoon nañ si lépp parce que xamoon nañ problème bi xamoon nañ ni dina bëri coow. parce que làmb ji moo laaj loolu làmb nag ak coow ñoo ànd ku ko bañ moom toogal sa kër mënul ñàkk coow yi mënul ñàkk mais du coow boo xamante ni tey nit dafay gaañu wala nit dafay def leneen parce que ñun bi ñu duggisee wax nañ dóor nañ suñu benn booy ba gaañ ko yóbbu nañ ko hôpital affaire bi naqari ñu torop parce que ñun lépp luñ mës a boo te sapeur yi jël ko fu mu dëkk Caaroy la dëkk parce que waa anamu ana santé mu ngi tane macha allah jot nañ responsable am magam léegi boo wax ak moom te dinañ ko seeti bu neexee yàlla ñun lépp lu doomu Caaroy bëgg ñu ngi ciy ànd ak ñoom di leen wax nag ubbil nañ leen suñu ay loxo na ñëpp ñëw Reug Reug moomu ma ko de keneen moomu ko Khadim Ndiaye moomu ko de
alaaji kan moomu ko paala moomu ko Reug Reug xale caare yi ñoo ko moom na xale caare yi gëm seen bopp ñëw ñu ànd ak moom liggéey ak mbër yi si des yëpp nag ñi si am combat ñëpp yàlla na leen yàlla may ndam vraiment sonn nañu trop am na ñoo xamante ni yendalul fanaalal billaahi surtout suñu waa ikiri amuñu seen fay ci ñëpp nag ma commencé ko ci Ahmed Dem jeexale ko ci Zé moo gën a nekk xale yàlla na leen yàlla na yàlla musal ci seytaane ak cat ak làmmeñ loolu rek la ñuy ñaan yàlla. ko su li war a coow lépp mooy image yi daw ci réseaux sociaux yi gis naan sa diggante ak Balla Gaye 2 Balla Gaye am lu mu yor nen sax la yor bi mu yoree nen dalaa woon ginnaaw nga wéq loxo yi nen bi toj taas ci yére ñëpp gis nañ ko lu waral lool. waaye li ngay def waaye doo gisuma lool de. ah man de li ma gis laa sama gars yi nen la wala. koy TikTok de. non dafa waroon a am le reerul nag ma ne ko reeral say loxo loolu kese la lamb la. Balla kilifa la nag. non mais kilifa la mais li mu wax ci géew bi yëpp buñ la ko tegaloon nga rus quoi moo munu lamb de ñoom dañu yaakaar ni ñoom moom lamb Géejawaay moomul lamb caaray moo ko moom. déedéet waay nay leer amul leneen. mais coach waxante bi ci biir géew bi ba waral nga wéq loxoy jàmbur neenam toj lu ko waral. li mu wax laa dégg. man lu mu la wax sama mbër bu ma dee ànd ak moom bu ma dee ànd ak moom incha allah xanaa ma dee mais tant que maa ngi ànd ak moom nit du ko këpp dara man. doomu aadama du ko këpp dara doomu aadama du ko laalal dara tant que maa ngi ànd ak moom xanaa ma dee ma dee mais tant que maa ngi dox di dund kenn du ko laalal dara parce que Reug Reug dafa am fu mu ñu toll te bésu tey bii lu mënti xew caare dafa waroon a am ndam xale yi dañu sonn. xale yi dañu sonn dem leen géej waaye fa lañ jóge ñu ne da ngeen a daanu 8 appi ngeen dem. ñu dégg naa leen sangu nan ba dem si plateau ba de Reug Reug li mu ko waxoon leer na 10 combats dama lay daan 10 yëpp. mais ñaari combat la fi mu ne nii. bu nag benn 17 combats Reug da koy daan 17 yëpp. 17 Reug da koy daan non Reug li mu wax ma mën a xari 10 combats ma daan la da kaa waroon a wax paquetu tàngal laa lay tegal di daan di macc te doo macc benn yàlla xam na ni ñoom ñaar bokkuñu waxoon naa la ko commencement ba. en tant que coach nag lan nga gis parce que première site bi Sa Thiès nee na daan na Reug Reug. moom moo wax loolu. na dem CNG. amul leneen ñun ñetti arbitre moo nekk ci làmb ji ma wax loolu leer man côté bi ma toog sama 16 arbitre fa toog te bu doon arbitre bi bu doon 4 appuis am na arbitre bi da koy tas loxo la mu ngi ci ngembali bi muy teg tànkam benn loxo bi mu ngi ci kaw bi muy teg loxo bi benn tànk bi la sànni ci ginnaaw xoolal bu baax booy dañ ko xool xanaa doo xool. ok loolu nga gis léegi nag dernier site bi Reug Reug daan na Sa Thiès léegi fan ngeen jëm. non ñun moom lamba bañuñu kenn li ñu doon wax sa morom nga bëreel tey jii sa morom bañuñu kenn xam nga ku ma bëgg a bëreel Modou Lo mi yor roi des arènes. Modou am na combat nag nanguwuma ko dama kaa bëgg a foqati sama loxo. ñoo tëgg combat. bu ma jaayee ma jël bu ma jaayul man nangu ko foqati ko bokkunu ma ak moom foqat waaye Modou Lo yow tamit ku ma si jàpp mu tëdd. jàpp rek ku mu jàpp nga tëdd waaw ñu ngi lay wax waa Caaroy li ma leen di wax mooy nanu gën a mobiliser wu mbër mu am combat ñu ànd ak moom stade jënd billet duy stade bi mu fees de léegi ñu jox na suñu cër ci làmb incha allah merci beaucoup. ñu ngi leen di nuyu bu baax di leen siyaar déplacé wu na ñu jógee arène nationale ñëw si fii Caaroy topp si waa Caaroy nag comme seen combat ak ki nga xam ne mooy Sa Thiès combat ba bari na coow première site bi waa kër Sa Thiès nee nañ 4 appuis am na Reug Reug daanu na deuxième site bi Reug Reug daan Sa Thiès ñu ñëw Caaroy nag jéem a xam seen réaction lan la ci combat bi ñu ngi fekk champion bi Boy Lo yaakaar naa ne mi ngi ci làmb di fi bay waaram maa lay siyaar baax di la bëgg. waaw Mourane maa ngi lay bëgg di siyaar di jox sa wàccuwaay di la ñaanal jàmm di nuyu gars yëpp nuyu waa Caaroy di leen bëggee waaw sant yàlla bu baax alhamdulilah. nu ngeen dundee combat bi. waaw kontaan rek kontaan ñu faire suñu victoire. waaw seen victoire. waaw yow lu bëgg leen. waa Guèye waa neen da ngeen daal. wàcc ma daan naa la gars yi neen wóorul de ko daan ngay féete kaw waaw dañu doon jàpp daan. mais ñoom nee première site bi nag da ngeen a 4 appuis 8 appuis sax ngeen ne. moom daal xam ne la ko yoon may. na si dem ñun yoon may jël nañ ko bari ñun moom. moom mooy wuraat yoon moom ñun wëriwuñu yoon ñun jël nañu yoon bu bare toog ci. ay wëru leen yoon. ah wàcc ma daan naa daa wóor jàpp nañ ko daan ko kay ñun loolu la ñu waxoon dañ lay jàpp na jàpp mu jeex jàpp nañ ko daan nañ ko. li ci des moom moom mooy wëri yoon na wëri yoon moom ñun moom daan nañ bu bare. ana drapeau bi. mu ci biir. ah andi ngeen drapeau bi. yow fii léppay ñëw waaye day noo yàbbee noonu loolu waaw. ku daan waaw ku daan. ah ñaari jël kay am na. ku arbitre yëkkati loxo kara daan war ci kawam bës ci kawam. mujjee daan. waaw rek daal moo mujjee daan waaye yéen a njëkk daan. arbitre daal mooy c'est la waaw suuf li moo leen di boole moo leen taxale la wax su ma suuflee ngeen bàyyante su ma suuflee ngeen démarré arbitre suuflee ko côté suñu combat bëri na daan na jël leer nañ
waaw man loolu laa gis moo fi am. nan nga jàngate combat bi nag tey coow li bëri woon na lamb ju neex ngeen bëre tey. waaw lamb ji wax na rek naa wax gars yi ma ne leen combat boobu ku lu wax day yomb day na sabab ndax ñaari xale nan te maanaam ku ne gëm ne si yow soo exploité lamb ji day neex lamb ji war naa gën a neex nii sax bilaay Sadio moo gaaw a tëdd rek bi nga songaatee daa war a bëriwaat action bu neex mais bi nga songaatee war naa mën a gënaat ci loolu bëriwaat leneen bëre lu wutwaat leneen bëre mais Sadio moo gaaw a tëdd rek mu sonk mu daa tëdd waaw. mais lu ngeen koy wax. kan Sa Thiès. waaw mu defar juwaat. ah pour l'instant wala. yow ku daal mu jaax na defar juwaat na defar juwaat xam ne ci kanam mu daa ba juwaat ko rek waaw ñun yéen fu ngeen jëm. ñu koy saa yi noonu ci kaw Lac de Guiers wala Balla Gaye rek Lac de Guiers wala Balla Gaye. Balla moom du seen morom nag Balla. lam amul morom de lam du morom lam dabante la lam du morom du maas dabante la dabante la dan nag garaaw si ko lay fekkante gars yi ko xool de n'est-ce pas Balla Gaye mi bëri rek bëriwul d'accord def na lépp nag def na mu def mais nag xale daa ñëw te ko moom dañ ko joxoon loxo mu dem def trouvé nañ jox boobu loxo boobu dem trouvé. jaajëf trouvé la wax nag trouvé ah ñu dugg ci biir xool gars yi ba xam nan lañ jàngate combat bi Khalil. kon nag gis ngeen ginnaaw bi ñu jógee Guédiawaye ñëw nañ caaro yi fekk fi nag jigéen ñi caaro yi ñoom nu dundee combat bi maa ngi lay siyaare madame. maa ngi lay dellu ziar sëñ bi. nu ngeen gisee combat bi tey. ah xanaa kontaan rek. kontaan trop sax waaye bu ñu sañoon daal jël bi gën a leer daal. gën a leer daal jël bi leeru daal. bu ñu sañoon mu gën a leer. mais waa Guédiawaye nee nañ da ngeen a daanu de da ngeen a kat appi. waaw loolu moom mën na see nekk dañoo kat appi waaye caaro lañ nekk moo tax bëgguma ko ma fekk suñu kër. loolu moo tax waaye suñu sañoon daal jël bi gën a leer. Reug-Reug yëkkati Sa Thiès ba si kaw sànni ko si suuf loolu lañ bëgg a. Reug-Reug rek kese la ñuy topp ñu kenn waaw kay dafa leer dafa leer. victoire dafa leer nañ bu ko saboote ñun ay salaamaaleykum fi leen maa ngi leen di nuyu yéen ñëpp dakaa daan jël bu amul Reug-Reug moom dakaa daan xam nga ñoom kër après li wax mais Reug-Reug tànkam bi ngay sóoraale tànkam boobu teguwu suuf ku wax dëgg wax xam ne Reug-Reug dakaa daan ki Reug-Reug du moroomam Balla Gaye may wax muy saytaane di wax moom la toog gaal gaa ngi nii gaal gi dañ ko ci yëpp yóbbu ko ba gore sànni ka teg ba gore sànni ka fa Balla Gaye ñun dul moroomam moom lañ soxla instant bi Balla Gaye lañ soxla Reug-Reug instant bi Balla Gaye lañ soxla soxlaa ñu keneen fii Balla Gaye lañ soxla ñun Reug-Reug la ñuy topp barki Seydina Muhammad ba ñu si dara kenn ak kenn. Reug-Reug kese la ñuy topp amul leneen doomu caaroy bi amul ay Balla magam lañ soxla Balla Gaye lañ soxla ñun Balla Gaye 2 lañ soxla. mais Guédiawaye laa jógee nee nañ da ngeen a daanu kat appi de. combat bi jëli bi li ko beekee ñengewu ko nga naan ma ay nangam ak sangam Balla Gaye lañ soxla amul leen luñ si. tegal foofu sa baaraam taxawal di nga wax ñun ñëpp di ngeen wax teel la demee yëkkatil kab bi. maanaam jëli bi dafa leer naañi ñun Reug-Reug kese la ñuy topp ñu leneen ku am leneen nga jël yee ñun Reug-Reug kese la ñuy kat appi. ñoom loolu lañ gis ñun jëli bu leer naañi maanaam jëli day leer dañ koo daan ba juutal ko billaahi doo xool yow xanaa doo xippi yow lan la xanaa daal grand champion bi waxal ma ak sama di nga wax la wax. ça Modou Anta na nga def yaa si jàmm Sa Thiès maanaam li mu wax si combat li mu wax a wax yëpp moom fi lay mujjee ay kenn appel la yaakaar maanaam man Sa Thiès dama koy yóbbul te moom Sa Thiès Sakho Reug-Reug moo la man 10 combat yi mu la waxoon ba léegi bu ko jàppee da koy daan benn ak benn la de ku ne daan na de. nu mu nekkee benn ak benn kat appi la waa Guédiawaye. bi ma ko jàppee ni ma ko defaat waaw da ngaa daan de. bu mu bëree waatoon dama koy daanaat parce que alxuraan Sénégal bu ñu goree woon Reug-Reug lu ñu def CEDEAO bu ñu goree woon même bu daanoon sax da nga ko yëkkati loxoom. ah lu tax loolu nag. li ñu def Sénégal amul mbër simple bu ko def. amul mbër mu ko def moom. li ñu def li simple lu ñu ci def amul mbër mu ko def. gën na réew mi ndax Sénégal boot Sénégal moo ko bootoon teg capitaine bi indi leen fii ay trophée dégg moo daan ta. grand loo bëgg a wax. waaw man de li may bëgg a wax. arbitre il est maire du terrain. ñaata arbitre noo am. ñetti arbitre noo am. waaw léegi arbitre central bi bu jaaxlee ñan lay waxal. waaw ñoom lay gis. bu nu gisee jël bi. bu nu xoolee muy ñetti appi ñu ñëwaat bëriwaat. léegi ñetti appi laa gis. 3 appi laa gis. léegi dem nañ bëriwaat nañ yàlla may na ndam Reug-Reug nan ko ñaanal mu jikko Sa Thiès nag bu amaatee combat yàlla may ko mu daan man loolu laa gis waaw. Balla Gaye ndaw combat bu doy waar lii production ànd ak Makan Mbeng daal di koy delloo ministre des sports mu di monsieur Yankhoba Diattara neex mooy dañ ñu koy may en direct fii ci Sénégal ansor bu mag bee def loolu mu di 1xBet bu dee bitim réew nag pay-per-view lañ koy seetaan